asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV indil nañ leen xibaar bu neex ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone moo xam Android wala iPhone application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba daal di tappi Google boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV ci noonee nga daal di bës installé xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw noonu nag lañ koy téléchargé mu daal di dugg ci télé bi nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct jàngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi julee assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi àndat ak yéen ci seen téere bii di minanul baaqil qadim fii siirati cheikhul qadim ñu koy amale fii ci As-Samadiyya TV di ñaanal bu baax Sëriñ Abdou Samad suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñu ngi ñëw nag ci bunt bi sëñ Basiru di wax ni idaahun wa tamhid mu nekk bunt boo xam ne bu am solo la ndax dañ ci leeral lu bari ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi ak buur yi mu wax ni kat du aajowoo leen ndolleen ci liñ doon leeral ci ginnaaw waaye kat ak wëlbatiku mag bu amee ci diine ak feeñal yoon wu bees ngir yéwénal ñena loolee lu mag loo xam ni amutoon ci gox yi sëriñ Bassirou daal wax ni loole nag bu amee dana jur ak tiit akuk jaaxle gu mag akuk yëngu ci ñi nga xam ni mooy kilifa yi mu ni gisoon nga ci ginnaaw ni kat sëriñ bi dafa feeñ ci situation yoo xam ni yu doy waar la ci feeñ goo xam ni ci feeñal mbir yu bees ak wëlbati goo xam ni gu màgg la ci diine ak politiku diine ci loo xam ni dana jur jaaxleeg buur yi ci anam gu nekk ak fitna te loolu sax mën naa waral sawra mooy benn révolte boo xam ni day bokk ci comme ni Maba doon xare Maba Jaxu Ba xarem boobe nga xam ni day mel ni dafa bàyyi ko ci jihaadi alxaaji Omar Fuuti yu moomee ak ndax alxaaji Omar Fuuti yi jihaadim joojee ni mu tasaaroo woon ngañaayam ni mu tasaaroo woon ñu ko doon nettali ci fu nekk nga xam ni loole juróon na sawara fayantoo ci xolub jullit ñi ci doyadal gi doon doyadal buur yi ak woyofal leen ak ray gi doon leen rey ci réewi Jolof yi seen bésu daal wax nag loolu njort naa ni kat xare boobe ab silsila la boo xam ne dafa bàyyi ko ci Souleymane Baal ci xareb Souleymane Baal bi nga xam ne amoon na ci ginnaaw lu tollook téeméeri at ci ginnaaw ci Fuuta wala sax ci xareb Naasiru Diin ci àllu Murtani bi nga xam ni bu sori la ak it roye gin roye ci wala sax roye gin roye ci kilifa yi jullit ñi ci njëlbeenuk lislaam nee na njort naa loolu sëriñ Bassirou daal wax ni nag Cheikh Omar moomee moom nekkoon na koo xam ni ku daan wéttali ko mbiri xawsa yi la di waa kër Ousmane Dan Foodi ak waa Masina waaye nag mu wax ni lii nag nekkul dëgg-dëgg yi mbir ma maanaam lii daal ab jàmbur la ci nettali bi waaye nag dama bëgg ko wañ la rek waaye dama lay bàyyi nga analyser sa bopp waaw bu ko defee mu daal di ñëw ci li nga xam ni incha allah rabbi moom mooy bunt bi mu war a leerale Sëriñ Bassirou daal di wax ni nan daal du dellu ci bunt bi nu nekkoon ci tamit boobu ci la nga xam ni waaye iñaan ñi ak rambaajkat yi ñi nga xam ni
jànkonte ne ak sëriñ bi ci mbirum sëriñ bi daal di wax ni moom daal li nga xam ne xam nañ ko nit ñi bu fekkee ne ak soppeeku gu bett dafa am duñu sukkandikooti seen xel yu wér waaye nag dañuy dem rek di ànd ak nit ñi te xam ne nekkat sëriñ bi ci njëlbeenu sosoom daa wuute woon ak nit ñi ci anam yépp di wéral diineem saxal ak jaabu yàlla ak di gëstu ci dëgg-dëgg mbir yi ak di xeeñcu jeexeeti gaañu baax ñi ak nit yàlla yi ñi nga xam ni kat dañuy yewel te dañuy defar seen àllaxira te nit ñi kat leen di ñor rek moom mooy seen àdduna ak seeni aada ak sëriñ bi it nekkoon ak waajur woowee ay war-waram ci topp ay ndigalam ak gis aji yëpp ba ni sëriñ bi waajuram woowee di sëriñ Maamor Anta Sali làqoo mu sax ci ak jaamu yàlla ak xam-xam ak di tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ci yoon wi gën ci yoon di mooy yoonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu mujj nag nit ñi di jël ci moom xam-xam di taqoog moom di wettiliko ak moom sëriñ bi di ko roy dëddu àdduna ak it dëggal lool ci seenu iraada tàmbali di melokaanu dëgg-dëggi iraada mu sóob leen it moom ci yoon wi nga xam ni mooy yoon wi gën ci yoon di yoonu sàkku xam-xam ak di tërbiya ba mujj ñu am kat lii di ak dëggal ak sellal ci amee ko it ci yoonu zikkar aku dëddu ak di liggéeyal gaañu baax ñi ak mbooleem ñi nga xam ni ay jullit leen te gëm yàlla liggéey boo xam ni feeñal di ci ñoom leeruk topp ak leeruk sàmm mu def ci seeni làmmiñ xikma ak seeni xol ba seeni melokaan rafet lool am na ci yenn ci boroom xam-xam yoo xam ni sax doon nan woyefal loole di wax ni kat ñun amuñu wenn yoon woo xam ni wu ñuy jëmale aljana la lu may sàkku xam-xam ak di jàngale waaye loolu seen xam-xam fa la toll ñu nekk ci loole ba yàlla mi dogal daal di dogal doomi bàyyi Lat Joor moomee nekkoon buurub Kajoor di Ibrahima Kodd Jóob daa di ñëw ci sëriñ bi ba mu ñëwee la ko sëriñ bi njëkk a digal daf koo digal ni ko alal joojee nga jële woon ci xareb Sàmba Lawbe te nga jële woon ko ci Ahmadu Cheikhu danga koy delluwaat ndax sëriñ bi loolee bëgg ko woon te Ahmadu Cheikhu moomee dafa nekkoon koo xam ni daa dikkoon bàyyi ko Fuuta di jihaat ak buuri Kajoor yi ngir def ci ñoom lislaam te jamono yooye muy jihaat ak ñoom nga xam ne loolee ab gëm-gëmam la woon daanan julli di woor di tudd baati seede yi waaye rek mu jàpp ni loole moom mooy aw yoonam ba loolu amee buuri Kajoor yooyee français yi jàppale leen ba mujj ñu ray ko ray googe ñu ko ray nag lenn ci jullit ñi jël googe ñu jëloon seen alal
seen deret it daldi neen waaye nag alal joojee nag la sëriñ bi wax ni di Ibrahima Codou Diop mi mu delloo ko mu wax ni kat sëriñ Bassirou daay wax ni dafa am ci lenn ci xudaat yi mooy atkat yi danoo daganal jël alal joojee sëriñ bi it nag ñàkk gim ko ñàkk bëgg ak ñàkk gim ñàkk ak seexlu gi nga xam moom la seexlu loolee ba tax mu delloo ko dafa am ñu dem ay rambaaj yoo xam ni dem nañ ci attekat yooyee ginnaaw bi Ibrahima Codou Diop moomee tuubee ci loxo sëriñ bi tam digaloon ko mu delloo alal jooju tam topp ndigal ba loola amee rambaajkat yooyee dem ci attekat yi daal di dem jaxase sëriñ bi ak attekat yooyee daan ne kat daan ni attekat yi na nga xam ne kii kat moom nekk na koo xam ne ku wuuteeg boroom xam-xam yi la di attekat boobu daan ne ko te sàmmante wut ak sawar ma soo jugut ngir lijjanti ko dana mujj ay mbiram dana jéggi dayo te kat murtami yi nga xam ni moom la àndal nekk na ñoo xam ne ñu dëgër ci lii ñu nekk la tey nag ni ñu digloo ay ndigalam ak i waxam nin koy jëfandikoo amul keneen ku ni déggee noonu ay waxam ba mujj mu yabal bi buur bi yónnee ci sëriñ bi di ko woolu mooy Lat Joor ndaxte kat lu tax mu yónnee di ko woolu mooy bi rambaajkat yooyee demee ci buur bi Lat Joor di ko wax ne ko kat kii moom di sëriñ bi nii mu wuuteeg yow soo ko tëlti lijjanti dana mujj kat jéggi dayo lool ba buur bi yónnee ci sëriñ bi di ko woo ay yoon sëriñ bi daf ko wax ne ko loolee kat mënut nekk buur bi daal di baamu ko ay yoon ba tëkk ko ci sax waaye ne ko soo ñëwut dana doy waar lool sëriñ bi it xamal ko ne ko loolu mënut tekk sëriñ bi daa mujj bind leetar ne ko wuy sigi diisuluma ko ñàkk wuy sigi it nekkul ak rëy akuk ndëngate wala lu xeetoog moom tey nag ragaluma jàkkaarloog amul leen lu mu ci sikk boroom xam-xam yi jàkkaarloog ñu ci xam-xam waaye nag yoon wi moo nanguwut loolu yoon wi moo nanguwut jug di wuy ji buur comme ni nga xam ne noonu la ko boroom xam-xam benn ci boroom xam-xam yi waxe woon lenn ci buur yi waxoon ko ni ko kat xam-xam dan koy fekk ci waaye du fekk ji keneen du fekk jee waaye du fekk jee Malik ibnu Anas radiyallahu anhu moo ko waxoon buur boobe di Haaruna Rashid ndax daa waxoon Haaruna Rashid ni ko ba ko Haaruna Rashid sàkkoo ci moom ngir mu wuy si ko Malik daf ko waxoon ne ko bu fekkee ni sa jublu gi nga jublu ma wuy si la bu fekkee ni xam-xam la ñëwal waaye bu fekkee ni du xam-xam wal danga bëgg rek mbiri àdduna man am naa kersa dinaa kersaw sama digganteeg malaaka yi ñu may gis ci bunti buur yi ba nga xamee ni kàddu yi nag buur bi jot na ko daa daal rëy lool fa moom daan ni kii daal nga xam ni bu yëgutoo njaay la nekk gone samay loxo kii moom ñi muta wax lii
buur bi daal ci diisoon nag lenn ci ay dagam ñoom it ñu ni kii daal xam naa ni sun taxawut ci ay mbiram dana jéggi day lool waaye ba loolu amee nag li sun borom di def yàlla dogal ci jamono yooyu Lat Joor ak mbiri français yi daal di këpp ci kawam mu doy ko sëkk yitte ak njàqare ba tax na loolee mujjut am moo tax sëñ Basiru daal wax ni subhanallah taarix di day dellu si boppam daa ni xew-xew bii day mel ni ki ni mooy la nga xam ni xewoon na ci Muhammad ibnu Ismail al Bukhari ci lu jiitu junni at lu ëpp junni at mu daal di wax ni Bukhari moomee ba mu jàngee ba noppi dafa daal di dellu ci dëkkam boobee di Bukhara ànd ak téereem boobee di aljaamiu saxiix ba loolu amee mu dem ba lu tollu dëkk bi 1 kilomètre ñu samal ko foofu ay xayma ngir mu toog fa di jàngale téereem boobu boobee waaye nag buur bi daal di yónnee fa moom daal di yónni Xaalid ibnu Muhammad az-Zuhali ngir mu wuy si ko ngir mu mën a waxtaan ak moom di mën a jàngal téere bi fa moom waaye Buxaari daal di bañ daal koy wax ni ko man duma toroxal xam-xam mukk tey nag duma yenu xam-xam jëme ko ci bunti buur yi ne ko daal fekkee na nga am yitte ci man ñëwal ci jàkk ji may jàngale wala nga ñëw sama kër loolu daal la ko tontu waaye nag buur bi it wax joojee daal di rëy fa moom lool mu daal di tere imaamul Buxaari yi jotaay boobee waaye nag laat loolu sax daf ko wax ne ko mu fekkee ni kat lii moom yéemu la an yow buur bi kon man nga ma daal di aaye jotaay bii kon bu boobaa dana doon ngànt sama diggante fa sun borom subhaanahu wa taala ndax man duma nëbbu xam-xam mukk waaye ba loolu amee day mel ni digganteem ak imaam Buxaari am na aw ñagas-ñagas ba imaamul Buxaari buur bi daal koy digal mu génn imaam Buxaari daal koy ñaan yàlla waaye ñaan yàlla googee mu ko ñaan yàlla sëriñ Basiru daal di wax ni daal di dal fasanse ndax teguñu sa weer lu may buur ba dañ ko folli teg ko ci mbaam mu jigéen di ko wërale dëkk ba ngir naan kii moo fi def sàngam moo fi def jëf ji sàngam moo fi def jëf sàngam nga xam ni kon yàlla daal di nattu buur ba ci sanse sëriñ Basiru daal di wax ni nag amul kenn ku des ci ñi nga xam ne doon nañ ko dimbali lu may sun boroom da ko nattu boo xamante si ni bu tar la sëriñ bi daal di wax ni kat sëriñ Basiru daal di wax ni lii mooy li nga xam ni kat mooy li dox diggante sëriñ bi ak buur bi ak ñi nga xam ne ñoo ko doon dimbali ci doon feeñal ak mbañeel ak soxor ci mbirum sëriñ bi ak it ñi nga xam ne doon wax naan xoolal kii di ndeeteen mii di tantanlu ci kanamu tan bi maanaam danoo jëloon sëriñ bi def ko muy am ndeeteet tan mi daal moom lañ jublu wax ni mooy buur bi mooy buur bi sëriñ Basiru daal di wax ni kat mujjuk buur bi luy xam la incha allah ci li nekk ci sunu kanam ci téere bi waaye wazir boobee nga xam ni moo àndoon ak buur bu jigéen boobee ak dundam yàgg na lool aw fanam gudd na lool ci ginnaaw sangam ba waaye nag benn bis
sëriñ bi romb na ko sëriñ bi ànd ak mbooloo murid yu bari ñuy sikkar waaye nag buur bi xamoon nañ ko maanaam wasi boobu xamoon na ko ñu romb ko ci ab teen muy màndal ay nagam waaye nag amul kenn koo xamante si nii moo koy sàmmal wala moo koy dimbali yàlla dogal mu sol yéer yu ràpp yàlla waaye nag ba ko sëriñ bi rombee xam na ko waaye nag nee na da daal di ànd ak mbooloo mi rek daw dem di nuji sëriñ bi waaye buur bu jigéen boobee sëriñ bi sur daal di wax ni ab diir gis nañ ko muy kof-kofi ci buntu sëriñ bi ak it ak lenn ci bunti murid yi waaye sëriñ bi si sax nee na kookee di buur bu jigéen bi mujj na tuub ci kenn ci loxal magi murid yi kon loolu day tegtal ni rek ñii nga xamante ñoo nekkoon doon ŋàññi sëriñ bi ak di ko tuutal ci ñàkk gi ñàkk wuy si ak yu mel noonu gis nga seen toroxtaange fi ni ko yàlla feeñale waaye nag lii lépp ci ni sëriñ Basiir waxee ni ndolleen la ak i njariñ ci ni nga xam ne noonu la suñ boroom defale sëriñ bi xol boo xam ne xolum ñeewante la ndax boo xoolee imaam Buxaari yi ba ko buur ba waxee loolu génne ko daf koo ñaanal waaye nag sëriñ bi moom suñ boroom daf koo defal ak sopp ak xol bi yërmande ba na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanale woon aw nitam ni allahumma ighfir lahum fa innahum la ya'lamun noonee la sëriñ bi def ak ñii te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñaanal aw ñoñam lii deretam mu ngi tuuru ci maanaam seeni lor ñoom sëriñ bi su daal wax ni kat ci këri buur yooyee ci li ma xam këri buur yooyee te la ma sa xam moo ëpp la ma xamut ci diggante Kajoor ak Bawal amul kenn ku sa des lu may yàlla def na nga tuub ci ñëw jébbalu ci sëriñ bi daan ni yàlla na sun boroom fayal ñu ko aw yiw sëriñ bi su daan wax ne laytaay gi man laytaay nag mooy sabab bi tax ñu tàmbalee di bàyyi xel sëriñ bi ak ñi ànd ak moom di ko tàmbali ragal ay mbiram ak di ko contrôler bu baax a baax a baax ak it xew-xew yi nga xam ni dox na digganteem ak Lat Joor ginnaaw ban xamee ne sëriñ bi kat ginnaaw ban ko xamee ci xam-xam ak diine ak sàmm ak it topp gaañu baax ñi waaye nag ñi nga xamante ni xam-xamu àdduna wala nit yi àdduna yi ñoom it tàmbali di ko wattandiko bu baax a baax ngir ni kat jigéen moom day waral di feeñal seeni awra ak woyefuk seenu diine ak it woyefal gi nga xam ni moom la sëriñ bi woyefal seeni alal ak it ñàkk gi ñàkk mu daarante ak ñoom ngir seen àdduna jinu yor te murid yi nga xam ni it moom la sëriñ bi àndal ay taalibeem ñoom it nii lan mel waaye nag ñi nga xam ni ñoom sun borom rek moo tax ñu jug ñoom it ñoom ñu bëgg sëriñ bi lan te fonk ko lool ba mujj nag mbirum sëriñ bi nekk ci lu siiw lool ci diggante kuréel yi nekk lu ñu xëccoo ak siiwam di dolleeku ak nit ñi it di daw di ko dëgmal si sëriñ bi sur daal wax ni sun boroom kat daa dogal ni ngir gu nekk ña fa gën saa siiw dana daw wuy ji sëriñ bi ak seenu njaboot te loolu bokk na ci li nga xam ni moom la ko sun boroom jagleel mu wax ne it bu fekkee ne ña nga xam ne it ña fa gën a siiw ñëwuñu waaye yàlla daa dogal képp koo xam ni ñëw nga day mujj
sun borom def la nga nekk koo xam ne ku siiw nga ku yëkkatiku ku am daraja la ngir fekk ci gi nga xam ni fekk ci nga sëriñ bi te loolee tawfeex la joo xam ne sun borom ak jagle goo xam sun borom moo ko jagleel sëriñ bi yàlla na sun borom defal ñu dégg ak topp ba bind biir ñëw ñu mën a leeral ci jamono jii moo doonoon mujjug bisi Lat Joor yi ak Samba Laobé bi ak la si topp lépp incha allah rabbi dañ leen ko leeral assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.